السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتاه وهب يا رزاق يا ملكي لفتوه لي وارزقني بك أنا ضيقي أجل عاجلا بالبشر مع مرد حتى وقمني دين الله أركانا يسد وعيت وحمني وقني هذا الوراه وتجب لي سمسكانا السماء والآدي والحبوب يا مشاركين اليوم مشك وانا أجيب وسلم حسن دي محمد وتفل بك باقم دانا سبحان ربك بهت معشون سبحان سيدنا وحمد آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ ñëpp alhamdu xadim waa tëgg ruuxiya waa alhamdu sa xadim ñëpp fan waaye man di dégg rek ci weer wi ñu génn wi ñu nekk ñëw yëpp weeru yàlla yu tëdd yi weeru yonent bi alayhi salaam weer si xadim ñu ngi siyaar bu baax xam naa waxtaan lay doon tënk ñu ngi koy tuddee xasidatu Sindiidi an-nassu wal biniya taxliilun suufi min kitaabi Cheikh Mouhamadou Bachir Minanul Baaxatim. kon ab texte la boo xam ne saraa la boo xam ne taxliil analyse la bu ay yéeme boo xam ne waxoon naa bu yàgg ne buñ ko mënoon a ca dunya ca émission yi ne buñ ko mënoon a jukki mool ko dina baax lool ndax dongo yi daal yi ne ñi nga xam ne dañuy jàng méthodologie nu ñuy analyser texte yi ñu mën see jàngee nu ñuy analyser texte yi mystique yi ñu gëstu sama xam naa bu ñëwee ñu bari mën naa am darañ ci mën a jëriñoo. xasida gi am nañ ñu ciy wax boo demee ci ci rawdu bi am nañ ñu ciy wax ne ma sa wàllu la ko sëñ bi bindaloon xam naa ba tey des na mel na ne wóorugu daal ku ko bindal daal mel na wóorugut yàlla bi so Sindiidi yàlla Sindiidi mooy jàmbaar mais waa dama ko jàmbaare lool xarekat bu jàmbaare ba kon mooy Sindiidi sang ba Sindiidi dana firi sang waaw noonu kon daal kon yàllaahu bi suba Sindiidi yàlla noonu la gisee mu jël laftu jaar bi mu jëkke ko mujj ko si Basiru nee na ci ñaar fukki atam jëm fanweer ci la ko taalif muy xasida goo xamante ne gu yéeme la sëñ Basiru di ko leeral daal di ne bi mu waxee ne waftax alayna waftaxnaa kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min xayraati yàlla wasluk binaa nahja rusdin wakfinaa zalalan watrul lanaa jinna wa shaytaan yàlla كمن كل ما ننحو ونقصده وهم لنا كل ما نختار الله ورد لنا كل شيء صعب وزي حرن وشر كل شيء تعصير الله سيد بشير ne xoolal gi ñaan gu matale ñu ko suñu boom dëppalee ci mu mën a ñaan gu matale gi nga xam ne li ñu soxla lépp teg ëllëg mi ngi ci nee na nag mu daal di tàmbali nag di teqantal ndax nee na Sadok waxee ne noonu ñoo waxee teggi ni ñaan mu ne suñ bi dal ne li suñ bi jëkk ñaan mooy jàmm mooy cakkuteef gi jëkk nee na ci xadis bi salaam xamaloon na bay taxam ba ne ko del wax allahumma inni asaluka al afwa wal afiya nga xamante ne loolu lu am solo la njéggal ak jàmm surtout parce que naa laaj mag ñi ngi leen jëriñ lu gën fii ak fanu jëm gën mu ne wax sëñ bi ne jàmm ndax loo am te amoo jàmm doo ko mën a jëriñoo sëñ Basiru ne loolu mooy jëwenu ci càkkuteef nee na ci xadis it
yéen wax ne allahumma inni as'aluka al afiyata fi diini wa dunyaaya wa maali kon jàmm ci sama diine sama adduna ak sama alal lépp maa ngi la koy ñaan mu ne sëñ bi wax ne was bi an alayna rabbi afiyatan mu ne nag asbil ji lim ci jublu mooy kon sëmbatal nee na mooy jàmm ju matale ju mat sëkk ci ca waa kër gaag ca alal jag ca lépp rek ci adduna ja ci diine ja ni nga xam ne dikk na ca xadis allahumma ustur awraati wa amin rawaati waxfasni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimaali wa min fawqi wa audu bi azamatika an uxtaala min taxti ñaan ku mante la Sëñ Basiru ne wax naa ne kat kon moom ci baat boobu mu jëfandikoo maanaam xadis bii nga xamante ne kon ci la ko jële kon xadis boobu boo demee ci téere bu ñuy wax addu'a ul kabir ab téere ci njëlbéen nga la ko bindoon Sëñ Basiru ne nubsatun nafisa la ab tënk la bu kawe bu tedd am na benn doomu si Abdou Xudus nee na si Abdou Xudus mas na koo wax ne ko ginnaaw yow doo takk téere yow del jàng addu'a ul kabir waaw yaakaar naa mën naa muuraat nañ ko bu yàgg xam naa ay katama nanga mag yooyu sëñ Basiru dal ne ci sa mbërtalu jàmm xéewal yi gën a mag ci àdduna ci dund gi ci la ne ndax jàmmi diine mooy mucc ci mooy yàlla dégg nga lool de nee na ak pas-pas bu mucc daa tutum naa dana jàmmi diine mooy mucc ci mooy yàlla mucc pas-pas nag mooy wéram pas ba wér dënn bu wér nee na mooy mu mucc ci topp bi daa ak mucc ci lépp loo xam ne day gàkkal ab xol wala ay cër dégg nga prix moom Cheikh Moussa mas naa am lu xewoon mun bopp ci noppee daal di nuyu asalaamaaleykum ba ma ñetti yoon mag ñu ne waaleykum salaam Cheikh Moussa daal ne jàmm moomu kenn du ko am tey ëllëg lu may ci liimaan lislaam kon foofu leer kon Sëñ Basiru ne jàmmi àdduna mooy nga mucc ci ay tuskareem mucc ci loram mucc ci musibaam ya ca njaboot ga ca alal ja mooy nag nga mucc ci ragal mucc ci ragal manki mucc ci ñaaw dundin ak ñoom ak lépp loo xam ne mën naa soxla xol ba ci ba du mën a am lam bëgg tonawu bu dee dañ ko dëppaleeg yitte ju kawe ak yéene ju dëggu ak sellal gu mat mu ne loolu tax sëñ bët daal ci toftale sàkku xasdu wax leen xasda sëñ Basiru ne xasdu jubluwaay nee na mooy nga ne kocc ca yoon wa wu wéru wa nga ne ci kocc yàlla nee na wa alallaahi xasdu sabil yàlla nee na koccu yoon wa mi ngi aju ci yàlla sëñ Basiru daal di ne wa min ha jaayir ja mu ne fajaala muqaabil jaayiri ma wa naqida nga xamante ne kon ko awul ci yoon wa wàcc nga yoon wa sëñ Basiru ne borom bi ne waqsit fii mashika del kocc ci dox bi ba bëggul guy poymati daa bëgg ko booy dox ful la mu ne ci xadis ci Abu Hurayra nee na yonent bi alayhi salaam nee na lan yunjiya ahadakum amaluhu lan yunjiya ahadakum amaluhu qaalu wala anta ya rasulallah mu ne kenn jëfam du ko musal
ñu ne ko ba ci yow yonent bi yàlla bi alayka salaam mu ne waaw ba ci man kay illa an yataxmadani bi rahmati loolu yàlla dama naq ci yërmandem ji yàlla ñu naq ci yërmandem ji waaye ak si Xaadim dëkkat yi wa bi nuuril sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu daal leen saddidu xaaribu kon nga na ngeen fexee jubal rek ndànk-ndànk rek wal xas tablaxu mu ne ngeen tablaxu kon mu ne kon day na ngeen jubal rek kon da ngeen jot mbir ma da ngeen àgg kon alxasdu foofu kon lu am solo mu ne mu daal ne saddidu Buxaari yi dañ ne sadaadu sidqin wa saddidu aksiru sadaad ay assawaab na ngeen saddidu ji mooy ngeen fexe aw ci yoon wa wal muxaaraba waxaaribu ji mu ne naka noonu nee na bu leen ëppal na ngeen góorgóorlu ndax bu ngeen defee loo attanut da nga mujj yokkat ba ko waaw mu ne kon daal suñu musi ne kon daal lépp kon mu ngi dellu ci iqtisaad mooy digg doomu ak sax ja loolu lépp nag boo ko boolee mooy istiqaama jub kocc nee na ka doon laaj yonent bi sam ndinkaan yonent bi ne ko xul amantu billahi thumma staqim ni ma koy waxal gëm naa yàlla amantu billah ni ko kon la ci topp mooy jubal loolu kon lu gàtt la sëñ Basiru ne waxab la xasda fi daarayni sëñ baa ngi ci jublu al istiqaama yaani istiqaama fi dunya bi iqaamati ibadati qalban wa qalaba nee na mooy nga ne ko ci yoon wi ci taxawee jaamu yi ci sa xol ak ci sa jëmm wa fil axirati bi samaratiha bu dee ci alaxira moom meññet ma la ci jublu mu ne yàlla ngay wax ci alxuraan naan tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taxaafu wala taxsanu kon gars yi bu ñu dee génn adduna di jëm ci yàlla balaa koy wër leen naan gars yi bu ñu ragal de bu leen jàq lépp teg ay baax na kon loolu kon lu am solo la nee na mu ne xasaay li dafa wax ne loo xam ne maanaam wax jël nee na la indi moo ne mooy nga baaxoo aw ci yoon wa ci siraat mustaqim ci àdduna nee na loola dana la yombal aw ca siraat bis penc bañu wékk ci jahannama nee na sa sëñ moom bi daal di wax ne waftaxlana kulla baabin kunta fatixahu lisaalihina min xalaati yàlla nee na sàkkul la ci borom bi mu jàpp ci loxoom yombalal ko yoon wax ndax nit ab jëfam mënu koo jëriñ donte na bari na fekk yàlla yërëmu ko dëppaliwu ko ca ñëwantakam nga nee na loolu mooy leen alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis ba ne allahuma la maania lima atayta wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dal jaddi minkal jiddu mbir mi kat loo joxe kenn mënut a am loolu yàlla joxut loolu yàlla xam kenn mënul ko jox kenn mënut a am chance yu wax chance moom am ci islam nasiba am ëpp cër kenn mënut a am chance loo góorgóorlu ba am loo wërtoon a am sëñ Basiru daal di ne sëñ bi daal di aw ca tëggeen yu tëdd yooyu mu ne xam na ne yàlla mën na koo jox lu mu bëgg ci lu dul jëf waaye nag borom bi da koo togg jaamu ci jëf yi mu daal di bàyyi kon jaam bi mu ne kon jaam bi bàyyi la ko yàlla togg ànd ak nammeel ga mu nammeel am yu mu bëgg nee na loola ak réer la ak ñàkk teggin kon loolu moom la suñu duwaa waxoon suñu Mbàkke Buso tombam yi tomb ci digg bi Mbàkke Buso yaa ngi nii tomb ca ndeyjoor ba
li la yàlla digal ngi nii tomb ci càmmoñ ba li la yàlla tere ngi nii tomb ci kanam ci xibla ba ne ko li nga bëgg ngi nii tomb ci ginnaaw ci soow bi ne ko Mbàkke Buso li nga ragal ngi nii ne ko Mbàkke Buso boo jógee ci li yàlla digle boo jógee jëm ci li yàlla digle li nga bëgg daw di jëm ci yow boo jógee jëm ci li yàlla tere li nga bañ daw di jëm ci yow kon yàlla defal tawfeex bañ daw jëm ci lam bëgg daal di sëñ bi daal di wax nee na sàkku tawfeex ji sëñ bi sàkku ci jëf ji ñu nangu nee na ngir mu dox jëm ci moom mu am jëf ju yàlla gërëm mu ne xam matuk xam gi mu xam moom Sëñ Tuubaa ci màggu tëdd ngay borom bi aji bind yi nga xam ne feeñ ne ci màggu soxla li muy soxla ma naan yéen ne woon na ngeen màggal seen laaj na ngeen di laaj bu rëy na ngeen di laaj na ngeen di xemeem ju rëy mu ne moo tax sëñ bi ne sëñ Basiru ne sëñ bi ne kulle baabin la wax nee nag kulle baabin ji nag mu daal di koy tënk nag ndax loolu wóorul kon ndax bu bunt yi bari na mu ne minal xayraati ci yiw yi kon boobu ñu jàngal kon booy ñaan déggal làkk wi de li ngay wax ne li ngay wax ginnaaw li ngay wax nga ci nga bëgg ñu andil la ko salama nee na borom bi nee na ci hadiisul qudsi ba ana inda zanni abdi falyazunna bi ma isha man de maa ngi leen di xaar seen jot rek noonu jot rek noonu la kon mu ne suñu bésu ne ndax am na yeneen bunt yoo xam ne yiw képp la lu bunt yoo xam ne am na yiw ci boo xoolee mujj ga mën naa nekk ca kaw mën naa nekk muy am nattu ak fitna mu ne dafa mel ne yàlla da koy yëkkiwal ne ko ne li nga xam ne dana ko dajeeg moom ci ay balaa yekki fitan ay nattu moo tax bayit woowu sëñ Murtala sëñ Saliou joxoon na ma ci ndigal ma dem keer di ko def mu am xaal bu tàng jër ma teg ko fi boobu sax gisuma woon sax gisuma woon waxi sëñ bu ci waaye la ma ciy rek ma ne sëñ bu jugóor nit la mu ne loolu tax suñu borom daal di koy yëkkee wala ne ko na ko tënk mu ne mi na xayraati waaye xam nga mi na xayraati daa bari moo tax ko natt bàngo mu ne ak it aju ci moom jëfandu ci moom ak it sàkku mu jeeñal ko lool ya waaw yéen ne woon na ñaan du sànku ñu ko Ahmad ibn Hanbal imam radiyallaahu anhu waxee ne nekkat ñaan du sànku moo xam ñett rek la moo xam yàlla gaawaleel la ko fii ñaan gi ci àdduna wala mu dencal la ko ba ëllëg wala mu fegale la ko dara ci lor yi kon mooy di indiwaat xadis bi rek ne moo tax yéen di wax sax naan ana indi sanni abdi ne borom bi ne ana indi sanni abdi wana maaw isa daani kon booy ñaan na nga dégg lakk lool xew na léegi lool ñaan ba noppi naan incha allah yàlla la may nangam incha allah loolu ñàkk dégg la président Macky Sall ko fa demoon naa bëgg nga may foofu téeméeri million waaye nag bu la soobee kon daan kii xanaa kon dama xam xanaa rawatina nag borom bi temps law amay sibum wala musul allah mu ne suñu musul loo tax sëñ bi bari lool ci lañ xam ak liñ jot nee na ci gaa yu baax yi xamuñu kenn ku gën a sàkku ci Sëñ Tuubaa wala ku gën a yaasal ab xemimteef ci yàlla wala koo xam ne moo gën a màgg maanaam mébét nee na ne daal xamuñu ko moo tax Sëñ Tuubaa waxoon mag ñi ne xaw ma sax bàyyi nee na suñ bi nee na xawma lu yëlu ci ab jaam xanaa lu ab càkkute fi mu aggut kon kooku yitteem rëy na woowe woon njëriñ mbooloo ma ñëpp ñëw
suñu mari njaay ma ngay wër di am ke ñi dafa tegal ak nee na sëñ boy saan naan yàlla jaami ne ñëpp ñëw xaji guddi ba mu nuyoo asalaamaaleykum asalaamaaleykum daane ñëpp ñëw nañoo sëñ Samba daal ne ko jópp ñëw nañu ne ko waaw jópp rek mën a ñëw di nga de jópp lu baax lu nekk war a waxoon na waxam ja naan la gën a gën ñëpp duñ ko am ba ma waxee loolu daal di ne yitte boobu ñetti yoon bismillah di nga de yitte kon lay wax sëñ Basiru daal ne yàlla nangal na ko nee na amul lenn loo xam ne xellu na mu rot ci adduna wala tegta la mu rot lu dul ñu xam mu wér ci ñu gis ko jëxëran ne sëñ bi am na loolu moom gis nañu ay tegtal yu wér yoo xam ne sëñ Tuubaa lam ñaanoon lépp yàlla mën na ko doonte ne yooyu yëpp sax ay mi ba ci rek la moo tax loolu kon mooy la ma ngi Cheikh moom aussi di waxoon Cheikh Moussa bu baax ma daal ne tiim kaas kafe daal ne suñ bi de lu ma wax te gis guma ko moom laa gën a gëm ci kaas kafe bi bii ma tiim waaw ko defoo mën nañ fa kii wala génn ak ñu ñëw ca parce que binaa nax ji rusdin ak fi naa zalala watul la jinna wa shaytaan yàlla boo xam Cheikh moom aussi lu mu ciy wax salaamaaleykum